fa tabarakallahu santati rek waaw alhamdulillahi rabbil alamin nee na nii rekk la de ci yéene ji ak pëstéef bi ak yitte ji ci jublu gi noonu rekk la demee bu nu ci kenn mag kon nag nu gën a santati rekk gën a sant sunu borom bu baax mi nu booleeg Sëriñ Tuubaa sëriñ bi di sunu lépp tey ak ëllëg nu doy la ko sëkk suñu diggante ak moom di ko sant bu baax di ko seere saa su waxtu wu ne sunu jaayante di ko feddali waxtu wu ne sunu laxasaay fas ko yéene nekkal ci li mu bëgg nu nekk ci daay man soxla wu nu dara tey ak ëllëg lu dul moom ak nekkal ko te yàlla rek a tax jërë ngeen jëf waaw fa tabarakallahu kon jërëjëf Mbàkke nu ngi yeesalaat rek di la sant rek ndax sa taxawaay bii tax na murit bu ne xam na ne ña buuroon wutali sëñ Tuubaa nañu meloon nekkate jombut moo tax saa su ne nga ñuy wax bu ñu ci kenn mag nañu xool taxawaay boobu teg ci suñu bët bu ñu ko xoolee rek xam loolu jërëjëf na ñëpp tàllal nee na buñ ci jombale dara suñu bopp lu nu doyadi doyadi rek nañ ci nekk rek jërëjëf Mbàkke te bàyyee suñu bopp ak sëriñ bi rek jërëjëf na ñëpp tàllal amiin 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 ok sëñ bi nee na mi ngi koy yeesalaat nee na